waxee waaye réew mi de ci sama sëriñ bi réew ñëpp la waaw waaw te xale yi juddoogum ñoo moo ji réew mi ëllëg wallaay dëgg la waaw lii may wax nag man xam naa fu may waxee ndax Jomaay ak Sonko mii ma gis waaw bu Sonko jegee réew mi ñun suñuy doom dinañ bànneexu ëllëg si ngóoru Sonko la ilaha illallah xanaa man damaa yaakaar ne yéen da ngeen du déglu samay wax wallaay gaa ngi lay dëgg sama jamono dama ne woon gis naa Sonko ak Jomaay ñu tàqali ko waaw waaw maa ko di ko taxaw wax wallaay dëgg la def naa ci ay vari sëñ bi loolu ma ne woon gis naa jamono dina ñëw si biir jamono yi boppam waaw waaw Jomaay ak Sonko dinañ tàqali ko wallaay dëgg la te ñu ngi si yoon waaye ñaanu ma ko yàlla ndax fitna kenn du ko yee si réew mais dama ne dëgg la Jomaay mii ma gis wallaay ange neexut a wax waaye yoon bii mu jël bu ko bawul ëllëg dina jëf joo xam ne ëllëg ñun dinañ ko xeebe te du ko jax la ilaha Sénégal neexut a waxee waaye Sonko de yàlla samp na ko te sampam pour mu peeku ëllëg mun na jafe Allahu akbar loolu moom xam naa ko waaye Sonko mi de la ilaha illallah réew mi ko bëgg waawaan bu yeewoo si Sénégal moo bëgg Sonko moo ko bëgg ma taxaw ne ko moom si boppam jamono yi si ginnaaw ma ne ko woon gisoon naa de xew-xew boo xamante ni amoon na nag xew-xew bu metti gars yi nëxësa wax ji dalal wax ji waaye coow li ma gis bu dekk waatee wax jooju du fay de sëñ bi lay wax ni waaw gisaat naa beneen coow bu jugaat si askanu Sénégal la ilaha illallah coow boo xam ne ray bu metti la Allahu akbar Allahu akbar ray bu metti gis naa ko waaye nag ngeen baal ma man waxum nekk ma di jug di wax fitna dëgg la lu ma gis laa wax waaw waaw damaa gisaat koo xamante ni si boppam dañ kaa jam bu ko demee bu ko jam di daw di génn dëkk bi ñu jàpp ko si dëkk àll bi la ilaha illallah ma gis fan yii nii di ñëw semaine bii wala sax balaa semaine bi di jeex kër gu mag di daanu